xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di commissaire Sadio di ak ancien commissaire à la retraite yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la Doudou Wade daal di jibal daal di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di amal akub coup d'état jëmale ko ci waa régime bu bees bi. si li ni mel kii di commissaire Sadio ne lu leer ba am moom mooy que ne bu ñuy jibal ay kàddu di wax réewu Sénégal moom mooy vitrine de la démocratie ci réewu Afrique yëpp ne loolee bu antoo ci ay acquis yu yàgg ay combat idéologique yu dul jeex ñoom ñoo daal di sabab li ni mel daal di antu waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Doudou Wade daal di fësal ne kenn mënu koo daal di boole ci luñ dippee démocratie ndax ne kookee dafa oo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di fippu daal di fiy dégager régime bu bees bu fi daal di nekk ci boppu réew mi nee nag terme yooyee du terme démocratique ay terme la yu anti démocratique te ne képp ku ko daal di yëkkati ay daan dala cee war a daal di fekk nee nag moom lu mu comprendre moom mooy lu sabab ñu yore pouvoir public bi maanaam procureur de la république muy bàyyi ñuy jibal kàddu yooyee ñuy continuer di dox nu mu leen neexee ci réewu Sénégal ne ñooñee kàddu ñi daal di yëkkati ay kàddu yu garaaw a garaaw la ndax ne kàddu yooyee mun naa taal akub réew te ne du benn yoon du ñaari yoon lañ nemmeeku ay nit daal di wax ay kàddu yoo xam ne mun nañoo taal réewu Sénégal ginnaaw buñ leen dégloo daal di leen di bàyyi ñu dem daal di ñibbi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne démocratie lu koy samp di ko dundal ci akub réew moom mooy liberté d'expression waaye ne liberté d'expression moom mooy nga daal di amal ay critiques yu objectif daal di ŋàññ koo war a ŋàññ taxaw temm ngir défendre démocratie bu fekkee ne dañ ko bëgg a jalgati waaye ne di oo ay nit ngir ñu daal di fippu ngir daal di jëlee ci régime en place boo xam ne dañ koo daal di fal de manière démocratique ne ku amal li ni mel dans les normes yoonu réew boobee dalaa war a daal di téye daal di lay teg ci yoon. ne li ni mel moom moo sabab muy au procureur de la république bu mu bàyyeeti kàddu yu mel noonu nit yëkkati ko fi ba noppi ñu daal di lay tëj ay 15 jours daal di lay bàyyi nga dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.